jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221 nuyu nañ leen bu baax jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp bu leen fàttee abonné di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi man docteur Amadou Lamine Faye maa dellusiwaat pour def ak yéen benn vidéo bu am solo. yéen ñëpp àddina bi yëpp yëg nañu yëngu-yëngu yu am yoo xam ni dafa mel ni daal àddina dafa bëgg tukki ndax bouleversement ak mbetteel yi xew ci dëkk yu am dayoo wala yu am tur comme Amérique fu ngeen ni Trump si ni mu jëlee pouvoir bi jëlin ko boo xam ni séntuwuñ ko woon ak doole bi mu ñëwee gis ngeen Sénégal gii ni Sonko di demee fu mu dem mbooloo di fàq parti bi nga xam ne sax mooy doon parti Macky Sall nit ñaa ngi fay fàq di ko dem fekk ci mu nekk quelque chose de très phénoménal. lii yëpp am na lu ko jiitu boo gisee bu ngeen gisee fële AES Mali Burkina Faso Niger fàq nañu ni dañuy dem ci souveraineté ñett ñooñu ma leen di wax la ak feneen moom la ñuy wootee parce que àddina bi ñoo bugg génn ci benn cycle génn ci benn situation boo xam ne dafay yàggin boo xam ne aussi boo xam ne ay mettit ak loraange la àndal beaucoup de tort mooy benn système mondial boo xam ni ñi ko ŋànk daanaka sax boo ko xoolee ñi ko ŋànk duñu duñ leen gis mais ñoom ñi ko ŋànk ñooy jëfloo nit ñi nga xam ne ñoom dañ leen di gis ñu yaakaar ni ñoo yor pouvoir te yoroon pouvoir bi moom la gars yi di wax la xaw ma l'état profond n'est-ce pas la main invisible de l'état profond ñun gëstu ko di ñun xam nañu loolu muy und dafa nag def nag ci dëkk yooyu ak dëkk àddina bi yëpp dafa am benn pàcc population yoo xam ni daanaka këf nañu seen yuur c'est-à-dire que àgg na këf nañu seen yuur bu yàgg nga xam ni lu ñuy wax seen waxu jàmbur la ñuy wax yaakaar ne seen waxu bopp la lu ñuy gis te loolu lañ foog ni mooy dëgg alors que loolu yëpp manipulation la. Bourdieu benn sociologue bu wax bu mag jamono bi nga xam ne sax réseaux sociaux amul woon ne woon na la télévision rek am na contrôle ci bopp xelu nit ñi contrôle boo xam ni mën na leen yóbbee di leen manipuler boo xam ni nit ñi daanaka doxaltuñu xam-xam n'est-ce pas dañ leen di influencer tey ji la gën a garaawee nag mooy avec réseaux sociaux yi. loolu boo gisee ma indi base boobu ci analyse bu ngeen ko gisee c'est parce que Sénégal gii tubaab yi dañuy commencer indi benn façon guerre boo xam ni guerru ñàkk pexe la ak guerre boo xam ni dafa mel ni buñ ko gañewul ñoom jeexal nañuy musiba moo leen di dal ndax dëkk réew àddina ñu daan noo tëmb fépp nañu bugg jël seen souveraineté moom seen bopp di doxal ak seen bopp pour que ñoom seen bopp mën a saafara soxla seen ay population. loolu moo indi tey jii bouleversement yëpp am lii su ngeen gisee ma def ko comme introduction c'est pour xamal leen ni nationalistes yi ñi nga xam ne tey jii ñu ngi nekk ci gannaaw Tahirou Sarr dama leen bëgg rek nga xam leen ñooñu ci tubaab bi la ñu nekk yoonu tubaab bi di leen liggéeyal te ñoo leen di jàppale. nen gis ngeen benn bis boo xam ni Tahirou Sarr diingat na présence armée française bi comme que moom dafa wax nationaliste moom sa bopp moom sa Sénégal doo ko gis mu critiquer armée française ni nañ fi jógee du ngeen ko dégg mu ni français fa na fi jógee du ngeen ko dégg mu ni ñi yore économie ci yoren ko ci xaalis ak doole te ñooñu duñu pëli de muy tubaab yi yeneen réew yi téye ko ci banque yi
téye ko ci assurance yi téye ko ci secteur yu ëpp doole xam ni li ëpp ci sunu koom-koom ñoo koy téye comme ay Orange ak yooyu du ci wax ñan lay singali mooy ay africain moom daal intérêt africain lay xeex mais du xeex intérêt tubaab loolu moo tax ma ni moom tubaab bi lay liggéeyal li koy gën a firndeel mooy nationalisme boobu muy woote tubaab yi ci fa la ko jëlee ci ñoom ci Marine Le Pen ak Zemmour ñooñu ñooy buntu xatal di toroxal sunuy mbokk nit ku ñuul yi nekk France ñoom dàquñu allemand France non parce que ñoom tubaab lañu dàquñu belge en France belge du dàq français en Belgique Allemagne du ko def parce que àndoon nañu manko ni ñoom d'accord nañu am seen espace n'est-ce pas ki ñuy dàq kay mooy arabe bi lañ fay dàq ak nit ñu ñuul yi alors Tahirou Sarr nag dafa nekk genre politicien yoo xam ne tey ji politique ci li ngay ci nit ñi la ñuy tekkee Sénégal dañu nekk situation boo xam ni ku jàngul mu réussirul c'est-à-dire que on appelle ça les perdants du système en sociologie nga xam ne dañuy fonctionner avec ce qu'on appelle la comparaison envieuse gis nit ñi ñee leen ni bon comme que ñii li ñu am niñ ko amee ci politique lañ ko amee te gaaw na te bëri na mais politique mooy yoon bi dem jàngi nekkatul solution wuti diplôme nekkatul solution lan mooy solution politique mooy solution politique ci ngay gaawee lu gaaw a gaaw am xaalis am kër am jabar yu bëri naka mooy par la voie de l'entrepreneuriat politique ñooñu dañuy néewal entrepreneuriat économique pëli ci entrepreneuriat économique lañu nekk doo leen gis ci pox doo leen gis ci ay dancing doo leen gis ñuy agressé dañuy ñàkk daan seen doole yi ñàkk jëriñu mais ñooñu la ñuy singale parce que ñooñu tey jii boo leen laalee fit na mën na jóg parce que pël yi dañuy jaxasoog suñu population yi jurante séyante bëri fi nag ba pare am nationalité sénégalaise comprenez parce que dañ fi yàgg ba am fi nationalité sénégalaise Tahirou Sarr nee na dañ leen nar a wàññi boo leen wàññee naka lañ waxul naka lañ leen war a wàññee ah mais loolu la waa Côte d'Ivoire waxoon ci Ivoire dañuy wàññi Burkinabé yi parce que dañ fa bëri bañ ko yëkkate kaddu boobu n'est-ce pas ca la reyante am 3000 morts 100 000 disparus Rwanda 800 000 morts ba fa am kenn xamul disparu yi fa nekk ba tey guerre baa nga fa Hitler mooy njëkk c'est-à-dire nationaliste daal fuñ ko mos a yëkkati parce que ku xam taarix da nga yeewu mais gis seetlu ngeen ni Tahirou Sarr du wax taarix histoire du ci wax xamu ci jéemu ci xam ci lan lay wax luy nit nee na luy nit ñi teg bët waaw kañ la bët di joxe xam-xam en tout cas ci bët la ñuy amee xam-xam fekkee ne ci bët la ñuy amee xam-xam ñi am bët ñëpp am nañ xam-xam parce que ñu ngi gis ni may gisee la ñuy gisee déedéet du bët la ñuy amee xam-xam ci gëstu la ak jumtukaay yu ngi gëstoo ci nga amee ngay xamee waaye bët bu fekkee ne moo doon xam li koy fàtt dana ko xam dana ko gis n'est-ce pas ba mucc ci fàggu ci déedéet bët base la mais da ngay doxal sa xel ci xel ak jaar ci bët di xool wut ay jumtukaay yi lay mën a gis loolu xam ne bët mënu ko gis ci ngay xamee ak taarix loo gis am na taarixam tey jii weer bi may naan nii doo ñëw ni rek weer la mais weer bi am na taarix balaa muy nekk weer am na jaar yu bëri ba ci liggéey ak ci defar ba mu nekk noonu nekk weer foog nga xam taarix boobu pour yow nga mën a defar weer doo ñëw ni rek weer a ngi nii mais boo ko xoolee doo ko mën a defar da ngay xam taarixu li ko jur ñun tamit dañu war a xam taarixu lu tax tey jii ñu nekk sénégalais taarix la pourquoi ñu am frontière est-ce que ñun ñoo sunu maam yi ñoo créé frontière bi est-ce que ñun sunu bopp benn nit ku ñuul tracé na frontière yii xam nga ñun fu ñu doon tracé frontière du ñu def ay frontière ñu ak Gambie parce que ay mbokk lañu non sunu maam yi bu fekkee ne woon loolu la dañuy tracé frontière empire du Mali lañ bokkoon ñun ñëpp
ñi nekk Gambie fi tey jii nekk Sénégal Guinée yëpp empire du Mali lañ bokkoon. boo dul xool taarix di gëstu taarix doo xam loolu mais boo ko xamee ci ngay xamee ni pël bi saraxole bi bédik bi ay ñëpp ay africain lañu. Afrique mooy sunu dëkk mais Sénégal bi dañu ko indil mu nekk sunu dëkk pour ñu feewu lañu ñun sunu biir ak Guinée moo xam ne ñoom dañ ko def mu nekk seen dëkk pour que ku nekk nga ni waaw ku nekk na yem fa mu war na Guinée yem seen dëkk ñun yem sunu dëkk kooku pexe tubaab yi la tubaab yi ñoo ko fi indi pour feewu lañu néewuñu doone pour noot ñu jël suñu koom-koom tey jii li koy firndeel mooy ñoom ñooy dund suñu koom-koom ñun mënuñu dund suñu koom-koom ñun suñu koom-koom mënuñu amal njëriñ ndax ñun mënuñ ci dund moo tax ñu ndóol ñoom ñi nga xam ne dañu ñoo jël suñu koom-koom ñoo ciy dund moo tax ñoom ñu riche moo tax tey jii suñu doom yi di mbëkk géej di dem seeti fa richesse bi fa mu nekk foofu parce que fii lañ ko jëlee or bi am France yëpp en France ci suufam amul fenn or mais or bi mu am yëpp ci Afrique de l'Est ko jëlee am nañ plus de 2000 tonnes et que ci topp 2 millions de tonnes je crois d'or boo xam ne jógewul seen réew. uranium bi nga xam ne moom lañ toggee électricité ba xam ne tey jii ñoom ñooy jaay électricité mais Europe fii lañ ko doon jël ci Niger tey bi ñu ko ñàkkee France ki commencé am problème d'ailleurs ñoom loolu mooy situation adduna bi dëkk yi nootoon na réew yi nga xam ne dañ ñàkkoon doole ci jamono ñi nekkoon jamono ñi ngi jéem a booloo day joxe doole ci loolu la panafricanisme wootee ni nañu booloo ñun africain bu ñu ko defee daañu riche daañu am kaaraange daañu mucc ci nooteel frontières yi dafay dañ li koy liy wane ni frontière bu dañee ngeen ñu booloo koom-koom day jóg américain wane na ko ba ñu génnee seen frontières ya 54 états la ñu effacé frontière def benn état mu nekk États-Unis ñoo ëpp koom-koom ci àddina ëpp kaaraange ci àddina Russie bi ñu ko defee noonu loolu lañu am Brésil bi ñu ko defee loolu lañu am ñun loolu muy suñu xeex ñun panafricain xam-xam lay woote ci taarix ak gëstu lay xamee bay mën a proposer ñoom Tahirou Sarr nag nationalistes yi duñu jëfandikoo taarix ak xam-xam dañuy dox ci xelu xale yi pour di ci wut yoon bu ñu jaare ci politique pour tedd di toog muy dox di wax muy dox waaye mais jamais di naq di jëriñu loolu mooy suñu xeex te xeex boobu ñun yëkkati nañ ko bu leen jox benn carte nationaliste bu leen jox benn carte ñoo xam ne ñoo doon liggéeyal tubaab bi ànd ak tubaab bi mooy ancien régime bi ak tey jii ñu wax ñuy woote xam gëm sa bopp ñun panafricain ñun li ñuy wax mooy xam sa bopp ci taarix ngay xamee sa bopp boo xamee sa bopp xam yow yaay kan fan nga jóge da nga mën a xam lan moo la gàllankoor lan moo lay noot nga mën ci génn mais fekkee ne da nga tàmbali gëm sa bopp loolu aliénation la ngay dundee mooy réer foog ni li nga gëm nekk na te nekkut waaw sëñ Touba n'est-ce pas Xaadimu Rasuul da doon jëkkanteeg tubaab yi ci xelu africain yi moo tax mu bindoon tasawu siqaar tasawu subaan mu yóbbal xale yi neel bu leen ittewoo lu dul njub laa tastainu anil huda loolu la wax ak yeneen valeurs yi ñu jaay nee na jamono ci axir zaman dañuy indi jamono boo xam ni rubiyaan yi mooy ñi nga xam ni ay influenceurs lañu dañuy jiitu ci xelu nit ñi di ci dox pour tekki ñooñu ñooy musiba axir zaman moo xew léegi ñu bëre ngi nekk ci réseaux sociaux ci këf xelu xale yi dañ yóbbu ci dëggal li fi tubaab bi sax jëmbat saxal ko mooy frontières yi alors que frontières yi mooy sunu noonu frontières yi ñun créé wuñ ko mooy sunu noonu bu ñu ko dindee dañuy booloo ak yeneen africains yi am koom-koom tey jii ni Union européenne dindee seen frontières yi ba français du boddi allemand mais africain rek lay boddi du boddi belge ñu nit ñu dindi suñu frontières yi loolu suñu maam yi xeex nañ ko ba am ko Tahirou Sarr loolu la bu ko dindi waaw du xeex jamais français fa du xeex jamais l'armée française du xeex tubaab yi nit ñi ñu lay xeex donc moom il est l'ennemi des hommes noirs il est l'ennemi des sénégalais ñun dañuy bañ nañ loolu sunu maam yi xeex nañu loolu ba indil ñu n'est-ce pas dàkkantal ak bàkk ñun ay nitu teraanga lañu
sunu diine valeur yooyu mi ngi sunu diine al birra dafa ni bu gan doxam dem dañ koy teral sunu valeur traditionnelle charte du Kourgan Fouka boo demee ci article 24 charte du Kourgan Fouka dañ lay wax ni la il ne faut jamais porter du tort à un étranger waaw moom fan la jëlee valeurs yi nga xam ne tey ji moom la bëgg dugal Sénégal yoo xam ni dañuy boddi étranger dàq sa mbokk na sa pour dëggal pexe tubaab yi déedéet lu fi am buñ ko joxal benn voix nañu jox lépp Sonko ñu def le grand basculement vers sur la pente de notre destin fédéral pour créer le panafricanisme. Le panafricanisme, Abdoulaye Wade nee woon na c'est le creuset dans lequel nous forgerons notre destin commun où nous allons disparaître, où nous allons être colonisés. Le panafricanisme est le creuset dans lequel nous forgerons notre destin commun où nous allons disparaître. Jërëjëf mbokk yi maa ngi leen di gërëm di leen sant.